salaamaaleykum communauté wolof maa ngi ziare ñëpp di dellu si waat rek ci vidéo suite bi nga xamante ne dañ doon expliquer naka la ñuy créer webinaire ci plateforme OnPassive bi ñu jotoon def vidéo bi mel noonu waaye tamit bëggoon expliquer waat naka ngay créer webinaire bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee conférence rapide maanaam webinaire bu gaaw bi nga xamante ne soxlawoo fa nekk di dugal ay formulaire di remplir ay formulaire mais webinaire boobu ça suffit que nga cliquer ci benn bouton rek directement plateforme bii di vidéo conférence di au connect ubbeeku directement su boobaa nga dem jëli sa lien boo jëlee sa lien nga envoyé ko kii nga bëgg mu participer ci sa webinaire mu participer sa webinaire directement xam naa daal man dinaa ko tuddee webinaire d'urgence man moom noonu laa koy tuddee waaw bu dee da nga am webinaire fat urgence bi nga xamante ne benn investisseur wala benn promoteur bi nga xamante ne sa entreprise soit technologie wala entreprise immobilier da ci bëgg am lu mu ci apporter su boobaa mën nga créer taf webinaire bi nga envoyé ko wala soit mu nga bëgg am koo bëgg a jokkal nga ne yow dootoo utiliser WhatsApp léegi au connecté ngay utiliser su boobaa da ngay créer webinaire bi instantanément fat su boobaa nga envoyé ko lien bi ngeen commencé waxtaan loolu it tamit dina permettre ñi nga xamante ne seen jàng nasaraan soriwul wala jànguñu nasaraan ça suffit que bu ñu duggee ci bureau virtuel au connect bi ñu ràññee fu ñu bind ñu ràññee couleur bleu bii nii bleu foncé je ne sais pas ñoo buñ ko gisee rek mooy dernière kii bi dernière case bii nii su boobaa foofu la ñuy bës buñ fa bësee rek salle vidéo au connect bi ubbeeku su boobaa bu ubbeekoo ñoom ñu mun a jël lien bi envoyé ko ki nga xamante ne moom lañ bëgg mu fekkee webinaire léegi nag webinaire rapide bii nii man ma tuddee ko webinaire d'urgence 100 personnes la mën a jël waaw capacité 100 personnes la waaw léegi nag bu dee da nga bëgg créer webinaire bi nga xamante ne ay 10 000 personnes lay jël su boobaa yow soxloo jël bii nii waaye da ngay créer webinaire remplir formulaire nga ubbi salle bi envoyé lien bi ñi ñëw rejoindre mais bu dee yow da nga leen webinaire bu ngay créer du passer 100 personnes mën nga utiliser webinaire rapide bi pour nga mën kaa def léegi dañuy wane naka nga koy defee fii dañoo bind première case bi ñu bind new event pour créer webinaire la upcoming ñu bind joint events dernier point bi ñu bind go live foofu la ñuy cliquer buñ fa cliquer directement nga gis saalu webinaire bi ubbeeku xool leen saalu webinaire bi ubbeeku te doon lu magnifique yi nga xamante ne dina jàppale ñu bëri ñi nga xamante ne dañuy tay remplir ay formulaire ngir ñu mën a am fu ñu jaaree pour mën a ubbi salle bi de façon rapide léegi fii nii salle d'attente bi la ñëpp ñi nga xamante ne dañuy utiliser webinaire bi ñoom su boobaa duñu doon ay invité waaye ay panélistes la ñuy nekk ñoom ñëpp ci panel bi la ñuy nekk waaw léegi nag fii dañuy ubbi salle bi fu ñu bindi star conférence foofu la ñuy cliquer salle bi ubbeeku directement plateforme vidéo conférence au connect bi ubbeeku na ma ngi nii ubbeeku na léegi la ngay def da ngay jël lien bi nga envoyé ko kii wala ñii nga xamante ne da nga bëgg ñu ñëw rejoindre conférence bi boo ko bëggee def nooy def am nga ñaari possibilité am nga possibilité jëlee ko directement ci plateforme vidéo conférence bii nga xamante ne ubbi nga ko mën nga ko jëlee foofu boo ko fa bëggee jëlee nooy def su boobaa da ngay ñëw fii boo fi ñëwee nga cliquer fu ñu bind participant foofu ngay dem bés participant ok mu ngi nii mooy ñaari nit yi nekk fii participant ñaari nit yi nekk fii case bi en bleu ci suuf waaye ma dindi lii mooy bii première case bi foofu ngay bés mooy fi ñu bind les participants ma delluwaat wane ko pour mu leer ñaari nit yi fu ñu nekk balaa micro bi en bleu ñaari nit yi fu ñu nekk foofu ngay bës balaa micro bi boo fa bësee salle des participants ubbeeku bu salle des participants ubbeekoo looy def su boobaa da ngay dem ci coin bi fi nit ki fu mu nekk ci coin bi fii en bleu nit ki fu mu ne te mu am plus nit ki fu mu nekk te mu am plus gis ngeen su boobaa foofu ngeen di cliquer bu ngeen fa bësee nga gis am benn fenêtre bu ubbeeku ci fenêtre bii am nga possibilité tamit dem ci sa contact yi fu mu ne nga choisir ci kenn boo ci choisir ki nga xamante ne da nga bëgg mu fekkee webinaire bi da nga koy cocher
boo ko coché su boobaa nga envoyé ko invitation man kii laa bëgg defanteel webinaire moomat kii léegi su boobaa la lay def ñii ma coché nii ñoom la ñooy recevoir lien webinaire bi ci seen adresse email su boobaa bu ma defee invité rek taf da leen di envoyé email buy leen di jox lien bi nga xamante ne foofu la ñuy jaar pour ñëw rejoindre webinaire bi nga xamante ni jot naa ko créer am na beneen possibilité tamit bi possibilité envoyé nit ki email à travers email pour mu ñëw rejoindre webinaire bi la waaye tamit boo delluwaatee ci plus bi fii am nga possibilité copier lien d'invitation bi nit ki nga envoyé ko par WhatsApp boo ko bëggee def nooy def fu nga gis nii ñu bind fi copy event invitation foofu ngay cliquer boo fa cliquer ngay taf dafay copier lien webinaire bi su boobaa man ma bëgg ko envoyé nit ki par WhatsApp damay dem WhatsApp ma ubbi sama WhatsApp su boobaa ma coller li ma copier ma envoyé ku ma ko envoyé nit ki mu ngi nii recevoir na lien baa ngi nii lien Outream baa ngi nii su boobaa moom day cliquer ci lien bi su boobaa mu dem directement rejoindre salle bi su boobaa ñu tàmbali conférence bi nga xamante ne dañ ko créer ma dellu ci waat ci plateforme bi vidéo conférence baa nekk ni léegi ñetti façon yi moo am na beneen façon bi nga xamante ne tamit boobu su boobaa ci travers bureau virtuel bi nga koy jaaree pour def ko waaw léegi bu dee à travers bureau virtuel bi la su boobaa dañuy delluwaat ci bureau virtuel bi ma wane nag ngay jëlee lien bi tamit ci bureau virtuel bi bu dee da ngaa créer réunion d'urgence léegi foofu nag ngay def da ngay dem fu ñu bind new event non du foofu dama jum da ngay dem fu ñu bind upcoming boo fa demee gis nga da ngay gis lien webinaire bi boo poussé gis nga webinaire baa ngi ubbeeku ongoing boo paree nga ñëw invité link nga bës foofu boo fa bësee su boobaa nga copier lien bi gis nga copier ko su boobaa nga envoyé ko kii nga bëgg mu participer webinaire bi pour mu mën a ñëw participer webinaire bi gis nga ñetti possibilité yi moo am pour nga mën a inviter nit ki pour mu ñëw rejoindre webinaire d'urgence bi nga xamante ne da nga ko jot a créer mooy webinaire bii nga xamante ne moom laa doon wane sànq naka nga koy créer mooy webinaire d'urgence bi nga xamante ne da nga bëgg salle bi ubbeeku directement fekk doo fa nekk di remplir ay formulaire lii daal dañu bëggoon jàllale wane ko rek pour nit ñi am ci aperçu tamit pour nit ñi di mën a dee di léegi créer webinaire sans prétexte ni xaw ma naka lañ koy créer léegi daanaka xam naa ko lire vidéo bi di nga gis ni ñëpp presque buñ ko xoolee dinañ xam naka la ñuy créer webinaire am na plusieurs façons pour créer webinaire te am na yeneen yi nga xamante ne daf lay yombal pour créer webinaire mooy bii ma jotee def nii mooy vidéo bile kon donc gis ne ni ñun suñu fa application yëpp loolu mooy njëriñ bi maanaam utilisation bi yomb ku ci nekk ak niveau boo mënti am ngay mën a naviguer facilement ci écosystème bi ngay mën a naviguer facilement ci produit yi loolu mooy objectif entreprise bii di On Passive mooy ku ci ne nga mën a utiliser suñu produit yi sans difficulté sans problème avec une facilité ci côté navigation bi loolu it tamit doon ci am solo ñu ngi jarewaat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni fan yi di ñëw dinañ defaat vidéo bi nga xamante ne dafay wane naka ngay créer compte ci écosystème On Passive bi am na ñaari méthode ci ñaari méthodes yi yëpp dinañ ci ñëw yaatal ko at yéen su booba ñëpp am ci aperçu ñu ngi jarewaat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp